taarix bu daw yaram. Bachir radiyallahu taala anhu benn saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab ansaari la woon. mu génn ànd ak saxaaba yi dem xeexi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àndul woon ak ñoom. kon ba ñu dellusee nit ñi génn ngir dalal leen. xale yépp génn ngir dalal seeni baay, seeni mag, seeni nijaay ak ñeneen. kon ñépp génn di xaar xeexkat yi agsi. ñoo ngi doon ñëw ndànk-ndànk. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen xaar. yenn saay mu dem ci ginnaaw armée bi dem xool di saytu ndax ñépp a ngi fa kenn mànkewul. sàmmkat bi doomu Bachir radiyallahu taala anhu moo ngi taxaw yéeg ci kaw doj di seet baayam. moo ngi gis nit ñi di ñëw waaye mu nekk di laajte rek ndax gis ngeen sama baay, gis ngeen sama baay. waaye gisul baayam agsi. ba mu gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ginnaaw mu xam ne baayam dootul ñëw. mu tàmbalee jooy. xale bi tàmbalee jooy ndax xam na ni baayam du ñibbi si kër ga dee na. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw. moo ngi woon ci fasam wi mu wàcc taxaw. mu jàpp xale bi ànd ko ba ci moom fóon ko bu baax. ba mu bàyyi jooy yi xale bi dal. mu dal di ko wax mu ni amatarda an akuna an abaka wa aisha ummak. bul jooy bul ragal. boo soxlaa baay dinaa nekk sa baay bis ni ki tey te Aïcha dina nekk sa yaay bis ni ki tey. fóon xale bi mel ni doomam. yërmande. te xool leen nu mu rafetalee jikko ak doxalinu beneen nit. nu mu rafetalee jikko nit ki. yërmande bii moo nekkoon ci digg doxalinu yonent bi. kon ba ñu waxee ci rafetaayu islaam ak nu islaam xëccee nit ñi rafetaayam moo tax. diine bi jikko bi doxalin bi ak nan la jullit yi di doxalee. waaye ci biir loolu yépp yërmande bi. nañu saxal jikko boobu maanaam yërmande.